lam lam bi ñaara ngi si benn poids bi bu mu ëpp dërëm ñaareel bi bu ëppul dërëm nga takk ko lam ndax lam jigéen jagowu ko wala déet dañ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne góor gisul ba bismillah dal leen ak jàmm ginnaaw bi ñu leen nuyoo fii seen bi tey rafetlu bu baax ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci liggéey bi tey ñu fas yéene àndaat ak Serigne Sam Mbaye ci question réponse am solo comme ni ñu ko faral di defee fii seen bi di la wax bu fekkee ne ku bees nga seen bi yaa ngi dogeem ci suñu vidéo abonné ko seen bi wala yaa ngi doog ñu suivre te abonné ko ñu ngi lay ñaan nga abonné bi gratuit la doo si fay dara te bul fàtte activé ko la notification bi boo ko activé dina waral ba bépp vidéo bu ñu dugal YouTube daal la ko yónnee ñu ngi lay ñaan nga seen vidéo bi tey ñu fas yéene ànd ak Serigne Sam Mbaye ci ñaari masala yu am solo masala yi nag bis njëkk dañu koy laaj ni mu indil ñu ci ay leera kon sëñ bi ginnaaw bi ñu la nuyoo dañ lay laaj benn masala bi nga xamee ne jamono ji lëmb na àdduna te ñu soxla ci ay leera muy ba xam góor war na takk lam wala jaaro wala ceen ak jigéen bu fekkee ne góor war na ko takk lan la ko ci diina may jigéen bu fekkee ne moom tamit war na ko takk ban xel la ko ci diina may moo xam or la wala gurus wala weñ gu ñuul. jigéen am lu dagan ci jigéen rek te daganul ci góor bu dee wurus dagan na ci jigéen daganul ci góor ak nu mu mën a demee rek daganul ci góor bu dee takk wurus bu dee jigéen li ci araam ci moom ci wurus mooy mu defee ko lu muy jëfandikoo nekk ndab lu muy lekk wala yu mel noonu wante takk ko moom dagan na ci moom góor nag takk wurus ak lu mu tuuti tuuti araam na ci moom bu dee xaalis góor mën na koo takk waaye bu mu ëpp dërëm bu mu ëpp dërëm bu ko am ëppee dërëm mu xaraam ci moom jigéen moom sañ na takk lu ko soob ci xaalis weñ gu ñuul araam na takk ko ci góor araam na ci jigéen fekkente itam nag dañu takk lam bi ñaara ngi si benn poids bi bu mu ëpp dërëm ñaareel bi bu ëppul dërëm nga takk ko lam ndax lam jigéen jagowu ko wala déet dañ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne góor gi suñu borom gën a bañ mooy góor gi jigéen lu jigéen gi suñu borom gën a bañ mooy jigéen ji góor lu bu fekkente ne dafay aada joo xam ne dañ koy def te du niroog mbiri jigéen bu fekkente ne nag dañoo xam ne jigéen a ko jagoo ñu am liberté bi rek ni nga xam ne jigéen ñi am nañu liberté sol pantalon sol chemise ba nga xam ne jaaro yi rek lay xamal ne jigéen la góor ñi itam am liberté boobu sëmbartalu def na mu leen neexee rek wala ñu wacc aada yi woon daal ni nga xam ne li ñuy wax dépravation nit ñi pervertissement am liberté yëgatuñu dara lu leen dominer benn autorité bu ñuy respecté amul dara nit ku nekk daal day doxee nam la neexee muy li ñu tuddee liberté te liberté mooy lii gën a gaaw yóbbu nit safara tax seetatuñu nañuy defee boobaa araam na ndax jullit l'islam bi mu ñëwee daf koo sant na muy lekkee jàngal na ko na muy naane na muy doxe na muy diggaaleeg nit ñi na muy soloo te ni muy soloo ci la takkaay bokk takkaay loo xam ne lii daf lay niru leen jigéen araam na jigéen ji bu dee yére li nga xam ne day melal maanaam lu seere loo xam ne day tax ñu gis cëram na mu toll araam na lu gàtt li di wane yaramam araam na li nga xam ne itam dafa woyof shafaf maanaam bu transparent itam ñuy gis yaramam ñett yëpp ci nekk araam na loo xam ne li itam daf koy nirale góor araam na góor gi moom gannaaw takkaay yi ñu waxoon ci weñ gu ñu la xaalis ak wurus moom itam ak colam bu dee sol loo xam ne day seere ba melal cër bi bu dee ci julli sib nañ ko bu dee ci lu dul julli ba tey meloon wu ñaaw la wu ñu ŋàññi bu fekkente ne day sol loo xam ne itam dafay woyof maanaam dafay wane yaramam bu fekkente ne feeñalul yaram xam nga ne góor li nga xam ne mooy awraam mooy jumbaxam ak bëtu woomam diggante jumbax ba ci woom bi bu fekkee ne feeñalul loolu dagan na bu fekkente nag loolu feeñ na araam na bu guddee itam ba nga xam ne day diri ko ñaar moo koy araamal mu mën a diri ku ci kaw sobe nga julli doo am julli wala nga def ko ngir rëy ngir ma tiitar daal wane ne daal nit ko am nga ay yére yu jot ak yooyu day daal di araam. jërëjëf Baye Sam yal na yàlla yokk say leer te tax say barke kissa bi ñu laajoon tontu bi leer na naññ si ñi ñi doon topp kon ñu dikk si suñu ñaareelu laaj jëmale ko ci ndax nit ki am na droit dem ci barabu diw kilifa ñaan fa ay soxlaam ndax loolu diine nangu na ko ndax loolu yonente bi daan na ko def. nga
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ziyaare bàmmeel yi di leen ñaanal bu leen daal ñaanal du ko yemale ci ñi faatu rek dana ñaanal itam jullit ñëpp moom nag du caa génne bàmmeel bi dafa am ku muy def wasiila maanaam def tawassul ci kenn du loolu maanaam rek daganal ñaan ci ay bàmmeel loolu laa ci wax dem nag bàmmeelu nit koo xam ne dangaa yaakaar ci moom ngëneel ngay dem di ñaan ci bàmmeelam ulamaaw yi am nañ ci wuute ulamaaw yi nga xam ne ñoo ko daganalul mooy mu'tazila yi ak ñi demee ne ñoom mooy ñi nga xam ne li ñuy wax maanaam littéralisme bu xat la ñu wéyee maanaam dañoo seere nas bi maanaam texte bi de trop près ba nga xam ne gêné na leen ba weddi loo leen yu bari yoo xam ne ñoom seen bopp dem nañ ne ba xam ne lii ñu weddi kenn waru koo weddi